waaw nañ déglu ci Cheikh Bara Ndiaye ban réaction la am bi nga xam ne yëg na plainte bi nga xam ne Adji Sarr plainte na ko mook waa Walfadjri yëpp nañ leen dem déglu ci ñëwaat léegi. waaw tey nag yàlla xam na ne bi ma xëyee ak léegi xooluma internet xooluma télé xooluma rajo waaye jàpp naa ne man amul lu may bu dee Adji Sarr dafa maa def plainte loolu ànd naa ci ak xel mu del sëkk parce que yaakaar naa ne Adji Sarr bokk naa ci nit ñu ëpp lu ñuy wax ci moom parce que moom dafa nekk actualité boo xamante ne dafa taw a jeex depuis 2 ans waaye yaakaar naa ni benn yoon boo xam ne yëkkati naa sama kàddu gii wax ko loo xam ne du dul noona la wala yàq ko tax maa jóg wala yooyu moom musul am te yaakaar naa boo amee mën nañ maa waar ñun li ñuy def du ay Adji Sarr du ay Sonko du ay loolu ñun li ñuy def mooy dëggi Sénégal jàmmi Sénégal lu doxal réew mi ci la ñu nekk amuñu nag benn problème loolu yëguma ko yàlla xam na ko yëguma ko mais suñu ko yëgee tamit amuñu ci benn problème parce que ñun ay citoyen Sénégal lañ suñ ñu porté plainte te yoon woolu ñu dinañ ko dem wuy buñ ñu amee lu ñuy laaj dinañ ko tontu waaw waaye nag yaakaar naa ne daal man sequma ak Adji Sarr lu war a tax mu di ma porté plainte nit nag boo koy porté plainte da ngay wax ne lii la ma sosal daal man yaakaar naa ne mësuma sosal benn nit mësuma sosal ku dul Adji Sarr sax du ma ko sosal man ñi may saaga sax du ma leen saaga ñi may tooñ sax baal naa leen man li ma tax a jóg defar la waaye du affaire kii dégg nga du affaire ay affaire Adji Sarr mosuma yëkkati sama làmmiñ sax di ñaan yàlla maanaam lu dul jàmm dal